du diine yaa waxuma ne diine la tarixa ngay wax. diine la waxuma ne diine la déedéet déedéet bul accaparé. waxuma ne diine la déedéet dama ne tarixa du diine. waxuma ne diine la. yonent bi jóge na fi juróomi téeméeri at te benn tarixa amul. nee na mi ngi leen ciy gërëm. na ngeen ci gën a góorgóorlu. xam ni kenn ku ci nekk. sa jëfu bopp rek. ngay dajeeg sa borom de. lépp loo baax baax sëriñ. wala waayjur. yàlla booy dajeeg moom. kenn du leen ñetteel de. kon. bàyyi leen seen xel yéen ci seen bopp de. àndandoo nekk benn. juboo diine. moom la leen yàlla sant. kon taxaw leen ci tariqa. yéen a ko sàkkal seen bopp de. ah yàlla du leen laaj yawmal qiyaama tariqa ban ngeen nekkoon de. sariya rek bu sottee ba pare la yàlla di laaj leneen. moom rek la leen di laaj. ma leeral leen ne Sëñ Tuubaa nee na moom da yorul ab tariqa li mu def daal mooy yoon wi yonent bi awoon ànd ak saaba ya dafa dikk fekk mu farata yi mu nga jëgg jiba bay ñax ma buñ ko ba mu set wecc woote ne ku bëgg a dem ni ñëw yoon waa ngi man sama bopp nee na moom boppam garanti ma kër yéen aljanna nee na garanti lul kenn aljanna ndax su ma garanti damay fen nee na ndax su leen ne dana leen yóbbu aljanna day fen ndax sama bopp ndax moom boppam sama aljanna wurugul sama aljanna wóoragul garanti beneen nit nee ba muy garanti kenn sama aljanna réer tey nee na réeram tey nee na wóorul sama añ ëllëg sama añ ëllëg boo déggee nag diw doomu soxna mooy doomu lan léegi doomu kan yow ko tuddee sa bopp doomu soxna ñeneen ñi seen yaay albela ma leen jur péda sa yaay soxna la ñeneen ñi seen albela la te sëriñ ak taalibe du dara lu mu ñaari góor yu ànd ci yàlla jëm ci yàlla le soufisme n'est plus enseigné ngi le soufisme ziyaar yi ngay dégg ak doomu sëñ seeg ci gën a bëri mais la preuve car j'ai suivi une de tes émissions très bien un descendant de sëñ Bamba yaa ma dégg de ñu toj këru pistolet waaw mu tax il a osé dire que c'est lui qui a orchestré qu'il est à la tête moo orchestré dama la ko rek tooñ inna allaha la yahdi qawmi zalimina yàlla du faral kenn yonent bi xataa sëtam nga boo tooñee du la faral c'est clair et précis donc sëriñ si moomu nit ñi duñu ay jaam nit ñi yàlla moo leen moom yonent bi moom loolu yàlla royloo sallallahu alayhi wa sallam jeex na sëriñ boo ci topp daf la war yàlla ak yonent bi jeex na bu passé loolu du dara li fi nekk léegi di kenn xamul lan la léegi man li ma gis ay nit yuy nax sëñ Abbas Yàlla wax na ko yuy naxaate di wut ay jaam yo ay jën yoo napp di woote sama baay nee na doy na sama baay nee na sama yaay nee na sama maam dafa doy sëkk en plein 21e siècle noonu les jeunes nu ko créé jeunes yeewu leen ñi ko xam ne boo feebaree doo ko gis boo jaaxlee doo ko gis boo sa yaay deewee doo ko gis boo épreuve doo ko gis bu gouvernement bi waxee teg def toor nu ànd ak ñoom lépp luy contre bu nit sàccee nu protéger ko bu nit wedde yàlla du protéger ko bu nit saaga yonent du noppi bu nit saaga yàlla du noppi te ko tudd seen maam yi bëgg dee foofu ku fa seenu diine doo ko fekk